ko siin nii lay mel nu miim di mel nii lay mel mu dem ba dem ca biir njàng nekk ci boppam mu jóg bëgg a dem laxas jàngi ngeen ay naar yu fa daan ñëw neex baat te man alxuraan am bëgg-bëgg boobu tax nag mu ñëw wax sëñ Mor ni ko damaa bëgg a jàngi sëñ Mor ni ko billaay Moussa doom xam naa ni jàng rek nga bëgg billaay Moussa doom xam naa ni ay naara nga fay ñëw te topp leen jàngi nga bëgg waaye billaay Moussa doom toogal ca Ousseynou bisa ngi jot lu waay soxla ci njàng dinaa la fekk foofee dugal ko ci sa bopp moo tax tund wi ku fi mus ne maa ko raw amul ku mën a taxaw fii ni maa raw Baye Moussa Téere amul te doomi sëñ Mor Jalla toll lay jamono fii ku fi mën a taxaw ni sëñ Moussa Dia dimbaliwu ma amul wala bariwul ku taxaw fii ni Serigne Modou Dia xettiliwu ma amul wala bariwul ku taxaw fii ni Serigne Adama Dia xettiliwu ma amul wala bariwul ku taxaw fii ni Serigne Abdoulahi ne bés yoon teguma loxo wala man dugg ci lu ma mënta nekk mu lijjanti ma amul te doomi sëñ Mor Dia Serigne Abdou Moussa tund wi murit ak Tijaan ak Xaadir ak Laayeen ñëpp la bokk téye ci loxoom te doomi sëñ Mor Dia Serigne Mame Mor ñëpp xamoon nañ ko te doomi sëñ Mor Dia Serigne Moustapha Thiat mii fi nekk ñëpp xam nañu ni mu mel te doomi sëñ Mor Dia Serigne Abdoulahi mii nga xamante ne moo fi nekk ñëpp xam nañ ni mu mel te doomi sëñ Mor Dia Serigne Saliou ñu koy wax Sakho de mu nekk Dakar nga xamante ni Alaaji Ibou Sakho lañ ko doon tëggalee ca xam-xam ak mën a waxtaan ci yoonu yàlla te doomi sëñ Mor Dia Serigne Yaxya Dia mu Touba Thiaroye nga xamante ni tund woo ku fa musa jàq wala nga musa tiit soo duggee ci loxoom sa aajo faju doomi sëñ Mor Dia ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen te ñoo ñëpp nga jël ku mel ni Baye Isma nga xamante ni liggéeyal na ci kër sëñ Mor Dia li mu ci liggéeyal te liggéeyal la ko ca biir pàkku Cheikh Ibrahima Fall Babou Mouride nga jël Baye ma sàll ñii ci njooreen nga xamante ni lu mu fi xëttiwul ku fa demul bëccëg it dem nga fa guddi moo xëtti la te doomi sëñ Mor Dia ñii ñëpp nag kenn ku ci nekk ki leen waajal ku ko yàpp ma ni dangaa dugg ci sa ruq yàpp ko waaye boo génnee ci pippin ni xam ni yàpp koo nga koy te kookee nag ci bis bi la wàcc kon ku ñu ko teg ci say loxo ne la wóor ni bët yëpp lay tënkal kon si jeex yàlla na yàlla aar sëriñ bi yàlla na yàlla defal la faru gudd yokk say xéewal te dolli sa sutura li ci des nag liggéey bi sëriñ Moustapha koy jébbale ñun ñëpp ñu bokk def incha allah. mbooloo bi Serigne Moustapha nee na mi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di tàmbalee nuyoo ak siyaaram ci Serigne di ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di ñaan ñu yàlla yàggal fi njabootam gii te sàmm leen te aar leen di ko siyaare mook njaboot gi ñëpp di wane mbégteem ci bis bii ndax bis bii ñi mu ko jox ñoom ñooy ñun te ñu itam ñooy ñoom tey bu liggéey sa liggéey ba mu àgg man nga koo jébbale waaye at mu jot bu ñu liggéey bi ba mu sonn dañuy ñëwaat ci sëriñ bi nga xam ne moo leen joxoon ndigal li jébbalaat ko lépp sëriñ bi tegaat ko ci loxoom moom mi nga xam ne mooy jëwriñ bi ni kon nan ko santal ñi fi ñëw ñëpp te sant ñi doon wàcce kaamil bi yëpp di ñaan suñu borom yàlla lu nu fi ñaan yàlla nangu ko di ñaan suñu borom ñu teewe ko ay déwéni déwén di ñaan suñu borom lii nu mandal bu déwénee yàlla nu mandal ko sëriñ baa ngi ñaanal mbooloo bi ñëpp di wane ne am na ci mbégte bu baax a baax a baax ndax ñii mu liggéeyloo woon seenu liggéey rafet ñooñu ñeneen ca jàngale seenu jàppale rafet kon sëriñ bi sant na leen bu baax di wax ne alxuraan kenn amul payam kenn amu ci benn tombit boo xam ne man nga ko waxee kon ki la ko defal danga koy wan rek sa mbégte waaye xam na ne lii mu leen jox ay barkeelu rek la waaye alxuraan xam na ni kenn mënu ko fay kon lii mu leen di jox nee na moom mooy tudd lim bi ndax sëriñ bi bëggul ñuy tudd lim bi
waaye moo leen jox barkeelu bi toll ci téeméeri junni ak ñaari bari ñooy suukar di leen ci ñaanal mu doon aw xos doon ak yokkute lépp ñu jaamoo ko sunu borom te sunu borom nangu jaam suukar si tamit mu ni ci ñaanal ni mu weexee yàlla may na fan wu àgg ci bi jaa bu weexee noonu ni suukar neexee sunu dund neexe ne te mu ànd ngërëmu yàlla noonu la kàddu yi toll ñu dellu siyaare waat sëriñ bi di ñaan sunu borom yàggal ko fi te yàggal fi njaboot gi yëpp ñu yàgg koo jëfloo ci yàgg koo jëf ci barke sëriñ Tuubaa imam Cheikh Fall bismillah di wax ni mbokki Bawal yi ñoom itam jàng nañ kaamil yu takku lu tolloo ci téeméeri kaamil waa Njaare bi ñoom itam jàng nañ ko daaray Mbonoxteef nga xam ni mooy daaray Serigne Góor jële ñoom itam jàng nañ ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett ak fanweeri kaamil yi nga xam ne jàng nañ ko fi ci koor gi ak fulku bi lépp yàlla jotali sëñ woote ak njabootam ak mbokki jullit yëpp jamaatul xidma lillaahi moom itam di njaboot sëñ góoru boppam bi jàng nañ ñaar fukki kaamil kon nag yàlla mottali lépp yàlla nangu ko te jotale ci mboolem njaboot gi yëpp rek ci xorma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee sëñ Moodu Maamun Amar waaw imaam mu ni fii jàng nañ fi ñeent fukki kaamil waaw mu ni imaam Sakho du sàmm kër Bakar waaw kay imaam Sakho du sàmm kër Bakar jàng nañ ñetti kaamil yabal tamit délégation bu mag moom itam sëñ Ngañ Sàmb ak imaam sëñ Xaadim moomu ak ñi mu àndal yëpp ñu jiite ko mu ni daaraam ji nekk tey ba Njaay jàng nañ ñaar fukki kaamil ak benn sëñ naari jàng na ñeenti kaamil kon nag yàlla nangu lépp dina dolli taw feex bu baax a baax alhamdulilah waaw na xaar moom Maamun Amar joxe ay kàddu sëñ Moussa ñu ngi lay siyaar bu baax ni ñu doon waxee rek xam nga wala fi dañuy wax ni kuy lim mën ngaa juum waaye sa waajur sëñ Xalla ñëpp xam na ni baatinu ko sëñ Mor def na ci loo xamante ni kenn dootu ko weral kon nag yàlla def taw feex rek gën a yokk xéwal yi sëñ Moodu Maamun Amar su ko defee moom itam ñu may ko mu joxe kàddoom. waaw day bar xam naa sëñ bi daa bëgg a jóg ndax dafa yàqante muy def ñaan day bar rek kilifa kenn du ko téye. nga toog noonu ci. waaw mu ni daa am ay yitte yu ko def te daan bokk ci ñi daan yëkkati kàddu ci guddi su ko defee rek mu toog joxe siyaaram incha allah. d'accord kilifa kenn du ko téye. yàlla defal ko tawfeex moom nit dafa seet njaboot gi te di ko jaari sëñ góor ak mu nekk ci rajo bi mu nekk may nañu fa bis yoo xamante ni kër gi rek la ko jagleel day woo sëñ góor mu ko seen bis ba ñëw na sëriñ mooy xool ci kër gi bu ñu koy jagleel ren bii ñu mujjee def sëñ ëpp bu soobee borom waxtaan tey noonu lañ koy defale nag. tëjal ci kaw kilifa yi ci kër yëpp. da nga koy tëj ba ci ren jii dem na ca daara yi bu la teel defatu conférence kon moom la ko yàlla boole woon sëñ Moussa ci kaw sëñ Moussa matal na ko sëkk kon sëñ Moodu Maamun Amar yàlla defal la wér te yokk la tawfeex bismillah. Alaaji Fallu mbàkk yaa nga xew mbàkk nanu xamaale mbàkk yu ma xiyal ma du bon yu bale Alaaji Fallu mbàkk yaa nga xew mbàkk nanu xamaale mbàkk yu ma xiyal ma du bon yu bale Alaaji Fallu mbàkk yaa nga xew mbàkk nanu xamaale mbàkk yu ma xiyal ma du bon yu bale ñii làkk daa defale kon maa ngi ñaan yàlla ci barkeb Alaaji Fallu Mbàkke Ndaamal Awa Buso yàlla na fi yàgg waa Kër Moussa Dia yàlla na fi yàgg man la dama noppali di la sant ba am ngàtt na maa ci gurgul bokk gis naa ne ma jàppe maa ñaan yàlla ci la liggéey laa ilaha illallah yàlla benn yàqule barke Mouhamadou Fadel Mbacke barke sëñ Fallu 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 bismillahi rahmani rahim
الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد المصطفى المكين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلى عبده وخديم عبده مولانا شيخ أحمد بامبا خادم خير المرسلين وعلى خطوتنا العظيم مع شيخ إبراهيم فال باب المريدين وعلى كافة مشايخنا المحسنين وبعد إخوتي أخواتي السلام عليكم ورحمة الله منه وبركاته. بوكي جلتي بوكي طالبي جناو بن سانتي الله سبحانه وتعالى جلتي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم دولي سن كودو تي شيخ احمد بامبا خادم الرسول maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen gërëm di leen sant di leen ndokkeel di ñaan bis bii nu daje yàlla na nu yàlla may nu dajewaat ko déwén ak jàmm te mu fekk ñu nun ñëpp ci jàmm bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul baada xudratillahi subhanahu wa taala maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bakki hafidahullah di ñaan yàlla yokk aw fanam dolli ak wéram loolu la ñu ñaanal jabootu Serigne Touba yëpp nag di ñaanal bu baax nag sëñ Madja Aminata mi nga xam ni moo fi toogal sëñ Mor Dia yàlla yokk aw fanam yàlla dolli ak wéram xam naa ni ku amoonul yar te ñëw toog fi moom wala nga amoonul taalibe te ñëw toog fi moom da nga yokk sab yar yokk ak taalibeem jànge ko ci moom tubarakallah ku ko amul woon itam nag boo ñëwee fi moom dañ ko wuti kon noo ngi koy ñaanal sifa boobu mu am ak melokaan woowu mu am fu mu toog rek képp ku fa ñëw boo xam loolu waajuram yi da nga xam ni kii ku yàlla gërëm mooy waajuram sëñ bi ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax di la ndokkeel di la ñaanal jàmm ak mucc ak xiiwal di nuyu bu baax ay may fi teew yëpp ak ulamaaw yeeg xuraul quran yëpp ñu ngi leen di nuyu parce que xurra dafa ëpp doole xaari tabarakallahu maa ngi leen di nuyu imaam yi jiite jàkk yi ak jumaa yi jàngkati alquran yi ulamaaw yi nga xam ni ñooy borom xam-xam yi ci ñett te fi def liggéey bu rëy bii ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla bi nga xam ne kum fay nga xam ne moo la fay yàlla ngeen fay ci fay ñëpp ci kàttanu yàlla xorma yonent bi barke Seexul Xadiim di nuyu bu baax sëñ Cheikh Daouda Dia ñu wax léegi ci ay jikkoom ci jëfam ak liggéey bi ñu ko dénk te mu téye ko rafet yal na yàlla sàmm ko te aar ko jaahi rasulillahi barki Seexul Xadiim di nuyu bu baax nag sama xarit di sama wëlëre bu yàgg ci dundu baayam te moo jëlal sama loxo teg ci loxoom ñu ma sëñ góor ñii na ngeen jàppante bu baax waaye nag lu mu ca waxal rek sëñ góor moom dox na ci lu ko ëpp la ca manqué ci man la waaye maa ngi koy gërëm bu baax moom sëñ góor di ko ñaanal di ko sant yal na yàlla yokk aw fanam dolli ak wéram yonent bi nee na li gën a jafe mooy xam lu baax nee na gannaaw xam lu baax ni mu jafee la ca gën a jafewaat mooy bëgg lu baax nee na boo bëggee lu baax ba noppi nag la ca gën a jafe mooy man lu baax nee na boo bëggee man lu baax ba noppi nag la ca gën a jafe nag te gën caa jafe ji
ma lim yëpp mooy jëf lu baax tabarakallahu sëñ góor nag yii yëpp daje na ci moom te toll naa foo xam ni rus na maa waxati ci doomu aadama lu ma xam ci moom wala gëm ma ko ci kon sëñ góor ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal di gërëm nit nag njabootu sëñ Mor ji yëpp laa wax di sant di leen ñaanal ndax ku baax ku mu jur mënoo lu dul baax ku am ngërëmul yàlla ku mu jur ba nga jur ci ngërëmul yàlla mënoo lu dul def lu yàlla gërëm loolu moo tax lii ñu mën koo def ñu ngi leen di ñaanal nag tey gërëmati di ñaanal ci sëñ Moussa Dia sëñ Mor Janjar yàgg naa ko dégg loolu tabarakallahu caaw melokaanam ak jëfum ak baatinam ak wilaya waaye nag barab bii sëñ Moussa Dia moo tax ma xam ko ba dugganteeg ñoom maa ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal fit wa mu amoon ak ngëm ga mu amoon ak man-man ma mu amoon te lépp mu delloo ko ci yàlla ku ko xam rek loolu nga xam ci moom kon ba mu demee fi kanam yàlla day dem fi kanam yonent bi dem fi kanam Serigne Touba dem fi kanam Cheikh Ibrahima Fall kenn ci ñoom du ko wax lu dul jërëjëf kon nag yal na yàlla dolli ko neex maa ngi gërëm ñëpp nag tey jii day bisub alxames ma war a fanaan rajo te tey jii ñu ngi fas yéene waxtaane maam yi koo xam ni daje naa fekk moom ba tàyyi mu di Alaaji Sëriñ Jóob maam Daawul Jóob moom la ñu fas yéene waxtaane tey insha allah bañ jàpp ko ba yëgle ko mënatuma ca dara waaye bis bii moom manqué ko dara jëral mu ko wax dëgg yàlla moo taxal rek ma ni faw doonte ni 1 minute la dinaa ko fi teew ba ñu xam ni la ma yéene woon def naa ci li ma man tey waaye bu ma sañoon nag def lu ko ëpp tabarakallahu li ngeen doon jàng rek di alxuraanul karim sëñ bi wax na ko sànq te wax du wér la ci dëgg nee na ku ni xam naa alxuraan rek nee na xam naa yàlla ku ni alxuraan fii la yem it neel yàlla fii la yem ku ni alxuraan nii la toll it neel yàlla nii la toll ku ni alxuraan mënul nangam neel fasaase kon yàlla mënul nangam ndax adduna yaar lañ fi askanale yàlla bu jëkk ba mooy alxuraan moom nee nañ waxi yàlla la te wér na ñaareel ba mooy baytillahil haram di ajaratul aswad boobu nga xam ne ñépp nee nañ loxol yàlla la gannaaw ba nag mooy masajid yi ak jawaami yi jàkk yi ak jumaa yi waaye ajaratul aswad moom xam-xam yi sax dañuy bañ ku ni ajaratul aswad ndax saa boobu amu ci ajarul aswad la xeer la looloo tax wala sax di fekk jigéen ju aj yi ñu naan ko ajaratu fekk moo bu yàq la mais xaajatu moo am ak alxaaja bu dee góor nga ni xaaja bu dee jigéen nga ni xaajatu comme nag yaa ngi noo dégg ajaratul aswad loolu moo tax jigéen ju aj yi ñu naan ko ajaratu tabarakallahu wante xajara la mooy xajarul aswad loolu yàlla nee na mooy sama loxo ci kaw suuf keroog bi nga xamee ni Xurays yëpp daje na banu Hashim banu Xurays banu Abdul Manaaf banu Qusay banu Umayyata yëpp te booba dama yàlla baal nañ ma baal ci wax bi booba déggu bëriwul ci ñoom bi ñu bëggee teg xeer wi xeet wu ne ni maa koy teg ngir wane ni maa fi gën waaye ñu bokk waxtaan d'accord ci ni baabu zaybata benn buntu la ci bunt yi nekk ci kaaba ci nekk ci jumaay mag nan toog fii ku ci jëkk génne rek ñu ñëpp dem ànd jox kooku confiance mu teg ñu toog ba am ak diir rek sayyidul wujuudi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu tëll génne ci buntu booba te kat jubluwuñ ko woon wax dëgg ànduñu woon ak moom waaye arab nag am na jikko boo xam ne du wax weddi ko loolu moom seen jikko la ak lu mu man di mel arab moom du wax dellu ca gannaaw du wax mukk weddi ko am ñu ne kii di wax dëgg comme loo waxal dara ci ànd waaye di wóor ak moom ñu ne waaye muñ koy ànd ci ñu ñëpp mu ñëw ndeysaan
ñu ne ko dañoo bëgg nga tegal ñu xeer yu fee mu nekk tey moo ko tegal ci loxo bopp waaye ci xel mi ko yàlla defal ak xam-xam bi ak wilaayatu bi ak nubuwatu bi mu ñëw ni nañ ma wutal kaala ba yàgg ma ni bàyyi leen ma lal sama kaala mu teg ci kaalaam lal ko koñ bu ne mu ni xeet sàngam na ñëw jàpp ci bii koñ ci digg bi mu ni xeet sàngam na jàpp ci digg bi ca koñ bu ne mu ni xeet sàngam na jàpp ci koñ bii noonu la ñu jàppe ca kaala ga ba xeet yooyu yëpp doon xëccoo aj ku ne jàpp muy yëkkati leen yéen ñëpp ñu yëkkati